waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf signal yi nga xam ne yaa ngi laaj yan dénkaan lañ mar a jox ñu sàkku xam-xam xam naa day dañoo gëj ci daara ji ba laaj yi xaw a bari loolu moo tax sax gisoo yu bari rek niñ daa yaatale yaatale wuñ ci woon dañ ko xaw a tënk ndax dama amoon yéene bala ñoo wàcc ci tontu yi fi nekk yëpp tax mel na defe lu xaw a safan moo tax bu dee dénkaan nag daana xaw a yaatu waaye li jiitu daal mooy ñu jiital ragal yàlla bu baax ak yéene ju sell ci xam-xam bi jiital ragal yàlla bu baax a baax ak yéene ju sell ci xam-xam bi la ci des nag mooy la waajunu wa qaddimil ahamma wala faqaddimil ahamma inna al ilma jam wal xumru dayfun zaara aw tayfun alam faqaddimil ahamma inna al ilma jam wal umru dayfun zaara aw tayfun alam ne booy jàng na nga jiital li ëpp importance ndax xam-xam dafa yaatu kenn mënu koo dajal waaye dund it dafa mel ni gan gu la seet si léegi mu tàggu la dem wala muy ab ceñeer rek ab jeneer bu ñëw rek da daal demaat léegi kon na nga jiital alham fa la xam nag ci jamono ji mooy xam-xamu fiq al fiqhu fi diin yéen tax wax na ci xadis ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla namm ci moom aw yiw dana ko defal mu dégg diine kon dégg diine moom moo war a jiitu lépp mooy fexe ba xam nooy jaamoo yàlla bu jaamu gi yàqoo noo koy defare ak al fiqhu fi diin daal ku ko waxtoom may nag mu seet ya ca war a topp mu tofal ko ci rek comme yooyee sëñ bi waxoon rek laa budda min alaati li baxasi fi lxadisi wal ayaati ka naxyi wal arud wal bayaani wa luxati al arabi wal maani yaakaar noonu sëñ bi waxe woon waaye daal li jiitu mooy nit ki daal naan ak ixlaas ju sell ju mat sëkk ak yéene ju mat sëkk ci li muy sàkku ci xam-xam mu noppi nag jox ko yitte jëm ko war a jox waaye nag axi lan tanaala al ilma illa bi sittatin sa umbika an tafsiliha bi bayaani zakaun wa xifzun wa ijtihaadun wa bugyatun wa soxbatu ustaadin wa tuulu zamani ne soo mbokk na nga xam ne xam-xam mënoo koo am ci lu dul juróom benn mbir yi zaka foog nga fexe ba am ak ñor zaka nag mën na nekk kas bi lu ñuy fàggu bokk nañ koy fàggoo di xiif lu baree bare nit buy ñemee ab xiif xelam day gën a jan naka noonu it am it ak tarayus maanaam am ak néggandiku bu baax ci ni ngay seetantale bañ a yàkkamti booy liir bañ a yàkkamti booy jàng bañ a yàkkamti booy diglu masala loolu ba tey ci ñuy fàggoo ak zaka ci la bokk maanaam bañ loo dégg rek daat cee tontu ci sansa li ñuy fàggoo zaka ci la bokk nañu fàggoo zaka ñu ba duñ ko bàyyi xel mooy déglu du am nit ñoo xam booy wax ak ñoom duñ la déglu da ngay wax ñuy wax wala balaa sa wax ak loolu ne ci xaaj ak zaka ci la bokk moom dañoo xam ne li mooy ak zaka bokk na ca bu nit di wax doon lu mu xam loo xam la it déglu ko ba mu daaneel nga soog a loolu dina joxe ak zaka bokk na joxe zaka it jëfandikoo raisin ju sew ji di ko jëfandikoo tam bañ a bari bokk na ci li nga xëy dana jural ak zaka moytu yenn ñam yi lu mel ne soow piir day yàq ak ñor maanaam daal kon zaka wa xirs ak xiir ci xam-xam wa ijtihaad ak farlu ci sàkku gi wa bulu ak nangu koo sàkku wala bugg ya wa safat ustaas mooy nangu di ànd ak ay jàngalekat bañ a taqali téere yi rek bañ di def mutaalaxa rek déedéet al ilmu yuxadu an afwaahil ulama xam-xam dañ koy jëlee ci gémmiñi borom xam-xam yi da ngay toog ñuy wax ngay wax loolu lim man ci nit liir mënu ko ci moom imaamu Shaatibi rahmatullahi bu ma juumul ca muwaafaqaat waxoon na fa ne tariixu at-taallum axzul xilmi ñaar la benn bi aksaru manfaa moo ëpp njariñ ñi waaye ashaddu xataran moo gën a wóoradi boobu mooy axzul xilmi an butunil kutub jëlee xam-xam ci biir téere yi di liir rek di wax ne loolu moo gën a yaatu ndax loolu sa temps may sa gaawaayu liir may la ko rek mën nga koo xam waaye nag moo gën a néew bari danse moo gën a wóoradi ndax luñ bind rek teg la xam moo ba xam taxqiq nañ ko wala taxqiquñ ko mais beneen bi nag moom aqallu manfaa waaye aslam min al xatar axafu xataran wala aqallu dararan xamatu mënu ko xewoon mooy axzul xilmi xan afwaahil ulama jëlee xam-xam ci làmmiñ yu borom xam-xam yi nee na boobu moom moo gën a néew njariñ ndax li tax mooy ki lay jox xam-xam mi nag du mën a yaatal kemtalaay boo doon liir na nga yaatalee sa bopp man ngaa liir ñetti paas bu doon ku lay tëral dara benn xaaj paas bu la ko joxee ne la doy na kon mu ci wet googu moo gën a néew waaye nag moo gën a néew danse ndax lan ki la koy jox dana ko taqiq yow mi ngi koy jox it dana fekk taqiq ko waaw moo tax mu ne déggoo li suñu waxoon ne man ta'allama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu tawahami kon day bokk charte muallim bi at tahaqququ fil masaili qabla taalim masala yi mu di ko taqiq laa tax mu koy joxe loolu moo tax bu fekkee amee na noonu nag ki lay jàngal taqiq na masala yi laa tax mu la koy jox kon yow nga jël ko ci moom musal na la ci njuumte yenn yi dégg nga kële noonu fa qallama yaslaw min tasxifi muqallidu sufi wa min taxrifi tasxif taxrif ay njuumte la yoo xam ne néew na ki nga xam da koy jëlee ci biir téere yi te du am giit bu koy jàngal noonu néew na mu mucc ci loolu kon xam-xam dañ koy jëlee ci làmmiñi borom xam-xam yi mooy soxbat ustaas
wa tuulu zaman ak nangu cee diire xam-xam da nga ciy diire diir bu yàgg waaye xam-xam du lu ñuy jëlee ci ay kii noonu rek muy dem déedéet da nga ciy nangoo diire diir bu yàgg. am na sëriñ buñ ci mas a jox ab tekkel bu kii nag ndeysaan moom bi ñu soog a dem jaamal suñu as Cissé radiyallahu taala anhu di nit ko yàlla baaxal te gindi ko ci xam-xam ay jamono nag ñuy jàng ay waxtu marax may boole téere yu bari nag yoo xam ne yenn yi jàngoon naa ko waaye di ko bëgg a mokkalaat rek may def bu ma jàngee ci biir naa nga béy teg ko jàng ci benn naa nga béy teg jàng ndeke mi may dégg ma xëy suba gi nuyu ci mu ne yow di bi dégg naa la ngay jàng téere sangam ak sangam sama ne ko waa dama ko bëggoon a mokkal mooy da nga koo jàngoon mokkut ma ne ko waa dama ko jàngoon mokkut mu ne ah boo yin woon ndaw maanaam boo yin woon ndaw gone jox ko aw ñaar fukk wala fukk xamatu ko xaati jox ko weccet daal ne ko dawal muy daw bi mu dikkee ne réer na boo ko wax pour mu topp ko seet day dawaat wala day dox ma ne ko day dox mu ne mi ngoog kon la nga jàngoon mu romb ko te mokkut boo ciy départ da nga koy def ndànk waaye doo ko jëlandoo ci lu bari kon tuulu zaman nangoo yàgg ak moom ak it di mokkal di mo wax fad wa qallil zakiran tuzakkari wa tasfi ma lam takun qablu duri yëpp ay melokaan la yoo xam ne ki soxlaa xam-xam da koy jiital ci xam-xam kon daal nasex yi ñu mën a joxe mooy nit ki na jiital ragal yàlla bu mat sëkk ci xam-xam bi te mooy sàkk ko te yàlla rek tax fas yéene xam comme yooyu suñ waxoon ca mun a wér si du xama mu la yén ñeent yam waxoon ne moom lañ ko war a yéene buy sàkku xam-xam awwalaha xuruju min dalaali goowu ne ñu nga yéenee génn ci réer yéenee xamle yéen yam waxoon kat naa ñeent ya bu ko defee nag da ca des nag mooy nga nangoo jiital xam-xam yëpp importance ci yow te mu xam-xamu fiq bi ak luy tax nga mën koo jekk ci ulum yi ak luy tax nga mën koo dégg la ca topp yi nag moom mooy loolu rek mooy bañ a xam ne xam-xam moom li ñaa minal mahdi ilal lahdi aw njàngin mooy wees waaye jàng du wees mukk moom waaye nit daal bu jiitee ragal yàlla subhanahu wa taala xam-xam leer ci xolam ak xelam dana yomb lool sax waaye xam-xam nag mënta ànd ak leneen shakawtu ila wakia suu xifdi fa arshadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurum wa nuurullahi laa yuta wala laa yuta li aasi imam Shafi ne dama jàmbat kii sama ñàkk a mokkal mu ne ma da ngay bàyyi kat yenn yi ndax xam na ci moo xam-xam mënuñu ànd xam-xam leer du mën a ànd ak lëndëm kon daal loolu mooy laay bi wax ñu ngi koy jox ñi nga xëy ñi sàkku rek te ñu jiitu ci nag ñun wallahu taala alam bi sawaab maanaam ñu jiitu ci ñuy sàkku ñu xam ñoo gën a yow laay biir gi keneen kum doon ñun ñii di ko wax ñoo ci gën a yey ci jëfe ko wallahu taala alam bi sawaab